asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéenay suivre seen Happiness TV tey nag dañu bëgg a dikk ak yéen ci li nga xamante ni mooy affiché sur votre écran ñu bëri xàmmee nañ ko mu nekk arafu abajada comme niñ ko miinee di dégg ci daara yi wala ñi nga xamante ni ñooy ñuñ daara ñu koy waxee tey ñu bëgg leen cee dikkal ci façon boo xamante ni mu ngi bokk ci li ñuy wax ilmu adat maanaam la connaissance des chiffres mu nekk passion pour ci ñu bëri doon ñu demander ndax dinañ ci mën a ñëw ci wàllu leeral ci yenn yi ci li nga xamante ni mooy au moins la base donc sans plus tarder dañuy ñëw ci chiffres yi directement lire ko bu ci nekk ñu wax prononciation bi léegi première lettre bi dañuy am a ba ja da h wa za ha ta ya ka la ma na sa ha fa da qa ra sa ta sa qa ja ja qa cha donc mu nekk bu fekkee ni yaa ngi ñu doon suivre boo compter da ngay am 28 lettres donc il faut retenir déjà que lettres arabes yi contrairement aux autres lettres des autres langues fii dañu am 28 lettres yooyu yenn yi dañ leen a tomb yenn yi dañ leen a tomb ñu leen sans amuñu tomb donc loolu am na yeneen connaissance yoo xamante ni ci tomb yi rek lay jóge mais loolu duñ ci duggagul léegi tey li nga xamante ni moo doon suñu sujet mooy li nga xamante ni mooy wàllu adat bi nga xamante ni ñun la concerné maanaam zone bii ñu nekkee la concerné parce que boo génnee zone bi am na beneen zone boo xamante ni beneen façon adat la ñuy adatee te après bu soobee yàlla dinañ ci dikk ak yéen ci ni mu gën a leere léegi ni may def damay jël rek ci suufu lettre bu ne ma jéem ci teg benn chiffre correspondant par exemple boo dikkee ci alif bi 1 la nga dikk ci baa tu as 2 nga ñëw ci jiin tu as 3 nga dem ci del tu as 4 nga ñëw ci ha 5 6 7 8 9 10 on remarque que ni benn par benn lay teg ba ni mu egsee ci 10 loolu c'est déjà à remarquer léegi boo seetloo boo dikkee ci ka da ngay am 20 c'est comme si dafa jël bii mu doubler ko 30 40 50 60 70 80 90 100 ba fii tamit mu mel ni par dizaine lay yokke 200 mu ñëw à 200 ra 300 400 500 600 700 800 900 et la dernière lettre mu nekk 1000 lii mooy correspondance chiffres yi nga xamante ni de 1 à 1000 ñoom ñoo nekk di chiffres yi nga xamante ni moom la lettre arabe yi di correspondre léegi li ñuy def boo jëlee lettres yi nga xamante ni de 1 à 9 de 10 à 90 de 100 à 1000 dafay mel ni ay séparation daf ci am côté biñ ci njëkk a jàngat mooy dañuy jël benn exemple par exemple le nom prenons juste le nom Ibrahim yow mi nga xamante ni yaa ngi tudd Ibrahim nga bëgg a xam sa adat maanaam sa poids mystique gu tur nan ngay def da ngay jël 1 nga xool baa moo ci topp tu prends le bas 2 nga xool ra moo ci topp tu prends 200 1 bi dikkaat na parce que ra bi dañ ko xëcc
nga ñëw fii 5 tu vois là le ya 10 mim 40 donc ça est là au total da ngay am li ñuy wax 259 yow mi nga xamante ni da nga tudd par exemple ñu jël kenn ci jigéen ñi ndax ñoom itam ñu ni jëluñu leen Fatou waxuma nag Fatoumata mais Fatou yow mi nga xam ni Fatou lañ la tudde nga bëgg a xam sa adat da ngay jël donc 80 plus 1 ça fait 81 plus 9 ça te fait 90 donc les deux exemples ne suffit pas mais mën nga ci référé wu pour bind sa tur xam ni nga xamante ni noonu ngay adate leneen li nga xamante ni tamit nit ki des fois ñiy def asraar dañ koy utiliser mooy dañuy faral di dégg nuuraaniya di faral di dégg zulmaaniya loolu araf yi da ci am araf yoo xamante ni ay arafu nuuraaniya lañ am ci araf yoo xamante ni ay arafu zulmaaniya mu nekk loo xamante ni lu jar a xàmmee la parce que peut-être ku ci gàttul nopp tuuti di nga dégg ñu ni 903 par exemple 903 adatu nuuraaniya la maanaam ce qui veut dire que ni boo defee la somme des poids mystiques des lettres du Nouraniya li ngay am mooy 903 li nga xamante ni yeneen lettres yi ci des moom la ñuy woowee adadu zulmaani yi zulmaani yu ak Nouraniya nag je précise juste une chose newul ni zulmaani yu leer Nourani yu non fi ñu koy gën a comprendre mooy xamriya ak samsiya parce que ñu bëri boo leen waxee zulmaani yi rek dañu am tendance di dégg lu xaw a négatif dans ce sens c'est pas du tout négatif donc sans plus tarder dañ leen di indil araf yi nga xamante ni ñoom ñooy arafu nuuraaniya yi da ngay jël par exemple alif nañ jël ra nañ jël siin nañ jël taa nañ jël miim nañ jël keef nañ jël saat nañ jël ha nañ jël ayin nañ jël laam nañ jël ha nañ jël nuun nañ jël xaaf nañ jël yaa donc fii da ngay am 1 200 300 9 40 20 60 70 plutôt bi 8 la parce que mooy ha bi 8 bii nga am 30 bii nga am 5 bii nga am 50 bii nga am 100 ndax xaala bii nga am 10 donc si tu fais la somme de tous ces nombres li ngay trouver mooy 903 mooy égal à 903. Vous pouvez même essayer à la maison ngeen jéem a faire un peu d'arithmétique calcul ngeen essayer xool li ngeen di trouver ndax dina tombeek li ñu leen wax exactement araf yi nga xamante ni moo ci des par exemple boo jëlee baa xaaral ma def ni boo jëlee baa jël jiin jël deel jël waaw jël zaay jël faa jël taatomb jël saatomb jël xoo jël daat jël zaay jël za
jël ghayin jël shin bu boobaa yaa ngi trouver li chiffre bi nga xamante ni moom mooy nekk 92 50 ça veut dire 5292. Pourquoi? Parce que fii 2 la fii 3 la fii 3 la plutôt fii 4 la 6 7 80 400 500 600 90 700 là c'est 800 900 donc fii Chine la woon Chine su tooy on a 1000 boo defee somme bi yaa ngi am 5092 léegi adadu kulli bi nga xamante ni des fois da ngay gis ñu bëri di ko utiliser par exemple dañuy bëgg dara nga gis wala ñu bindal la benn affaire nga gis chiffre bi ñuy wax 5995 boo xoolee nombre bi moo ko joxe ak nombre bi 5092 un peu de mathématiques ça fait du bien 5092 plus on a là 903 donc là ça fait 5 là ça fait 9 là ça fait 9 et là ça fait 5 d'où notre 5995 mu nekk nag adat boo xamante ni adat bu xaw a dangereux la parce que lépp mu ngi ci ça englobe tout ñi koy utiliser dañu war a nekk des connaisseurs yoo xamante ni lu bëri maîtriser nañ ko pour xam ci biir li ñu xëcc li ñuy utiliser li ñuy segg ak li nga xamante ni moom la ñuy bàyyi incha allah prochainement dinañ leen dikkal ci beneen vidéo boo xamante ni ça approfondit un peu parce que non seulement première division bi mooy zulmaniyu nuraaniyu mais ci biir arafu zulmaniyu yooyu am na ci araf yoo xamante ni zulmaniyu hawaayu lañ wala zulmaniyu turaabiyu maanaam c'est des lettres yoo xamante ni sans rapport avec la terre ba pare nekk des xamriya nuraaniyu yi timit noonu la amee am na ci yoo xamante ni ay hawaay lañ am na ci yoo xam ni avec l'air am na ci yoo xam ne ay maay lañ avec l'eau am na ci yoo xamante ni ay turaab lañ en rapport avec la terre am na ci yoo xamante ni ay naari yoo lañ am na yoo xamante ni maanaam en rapport avec la chaleur donc mu nekk loo xamante ni bu ko nit ki loolu dong bu ko nit ki maîtriser d'habitude moom ngay gis ñu bari buñ lay seetal boo dikkee dañuy xool sa tur rek adat ko ci biir caractère nominal bi rek dañ la ciy wax loo xamante ni da nga naan kii daf ma xam fekk na non il a juste utilisé le caractère nominal de ton nom parce que tey buñ nee la par exemple je donne un exemple buñ nee la Saloum am na ko xamante ni bu déggee nit di wax rek dina ni la kooku Saloum la am na ci koo xamante ni bu disee quelqu'un di ñëw rek dina ni la kee chinois la parce que dafa am caractère boo xamante ni yàlla daf koy def ci nom yi ak ci jëmm yi maanaam dafay nekk ci tur yi ak ci melo yi ñi maîtriser loolu d'habitude dañ koy mën di utiliser di ci wax mel ni yow lañ xam fekk na non
ci kii bi lañ jaar maanaam ci tur bi lañ jaar donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la je vous conseille de bien regarder la vidéo et d'essayer de tester, de voir, d'essayer de maîtriser ça pour que la prochaine vidéo serait facile à suivre et à maîtriser. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Li ngeen di seen kanam mooy récapitulatif de ce qu'on avait vu la fois passée dans Hilmu Adat. Juste une parenthèse, expliquer ni Hilmu Adat nekk na connaissance boo xamante ni bu importante là. Pourquoi? Parce que c'est la connaissance qui explique beaucoup de choses, des choses non explicables par d'autres domaines. L'explication se trouve dans cette connaissance. La fois passée, disoon nañu ni lettres arabes sont au nombre de 28 lettres yooyu ñu am ci 14 yoo xamante ni c'est des lettres lunaires, am ci 14 yoo xamante ni c'est des lettres par rapport au soleil. Ça veut dire des lettres zulmani yu am ci yoo xamante ni c'est des lettres nurani yu am ci yoo xamante ni lettres góor am ci yoo xamante ni lettres jigéen, comme vous voulez. Compréhension yi bëri na, interprétation yi bëri na, mais ce qui est important c'est de savoir que ni 14 yii ci kaw ñoom ñooy les lettres nurani yu, 14 yi ci suuf ñoom ñooy les lettres zulmani yu. 14 yi boo boolee seen adadu nafsu bi dafay nekk 903 nag nekk nombre boo xamante ni bu important la, nombre à noter d'ailleurs parce que c'est un nombre très efficace et très pur. Pourquoi? Dans un prochain vidéo dinañ ko expliquer. Li nga xamante ni mooy 5092 di la somme des chiffres correspondantes aux lettres zulmani yu boo jëlee ñoom ñaar moom moo lay jox 5995. La fois passée on a commencé à expliquer que ni c'est un nombre très dangereux parce que d'habitude ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllu asrar bëgg dara te xamuñu exactement adadu liñ bëgg, dañuy jël nombre bi rek dugal ko fi, moom la ñuy wax adadu kulli yi. lépp loo xamante ni yàlla bind na ko yaa ngi lap ci biir adat bi. mu nekk nag adat boo xamante ni ñi ko maîtriser di ko jëfandikoo bëriwul, waaye ñi koy jëfandikoo bëri na trop ñu xam ak ñu ñàkk xam. lii lañ gisoon la fois passée. ñu promettroon continuer dans la deuxième partie indi li nga xamante ni moom mooy Happiness TV, la joie du cœur. Subdivision bi concernant les 4 éléments. Qui dit 4 éléments dit eau, qui dit 4 éléments dit air, qui dit 4 éléments dit terre et feu. Donc ces 4 éléments composent la vie, ou bien 4 éléments yooyu mënuñu ñàkk ci dund gi. jëmm joo xamante ni taxaw na 4 éléments yooyu bokk na ci processus li la defar wala mu bokk ci li la composé. ci biir xarafu hurufu nuraaniya yi am na ci yoo xamante ni ndox mi lañ féeteel, am na ci yoo xamante ni ngelaw li lañ féeteel, am na ci yoo xamante ni suuf si lañ féeteel, am na ci yoo xamante ni Happiness TV, la joie du cœur. safara si lañ féeteel. ci biir adadu zulmaani yu aussi pareil, subdivision bu important la boo xamante ni nit ki bu ko maîtriser dana ko may mu mën sax di xaatir ci lu bëri dina ko may aussi mu mën a xam ci boppam dara loo xamante ni dootul laaj kenn mu koy wax. Sans plus tarder defaroon nañ benn tableau boo xam ne tableau boo am importance la, mu nekk tableau boo xam ne daf ko classifier comme ça, moo nekk nii devant vous. boo xoolee lii naaru yu la, boo xoolee lii maa yu la, boo xoolee lii hawaa yu la, boo xoolee lii turaab yu la. zulmaani yu ak naaru yu bi tamit dugal nañ ko ci, mais systématiquement yi nga xamante ni moom moo def tomb yi, maanaam araf yi nekk ci biir yii nii, comme exemple jiin bi wala zaay bi wala faaun bi, yooyu ñoom ñooy adadu arafu zulma nuy yi. léegi selon case bi mu nekk ci ngay xam
ndax zulmaani yu naari yu la wala zulmaani wala nuuraani yu turaabi yu ainsi de suite. Qu'est-ce qu'on remarque dans ce tableau? Que ni les 4 éléments représentent les colonnes. Première colonne, deuxième colonne, troisième colonne, quatrième colonne. J'ai un peu arrangé l'ordre des colonnes par rapport au processus de création parce que après la chaleur découle l'eau. Au contact de l'air, solidification. Donc loolu mooy ikmatu bi nga xamante ni moom laa utiliser pour tëral nii, sinon damay am a ba ja da, mais j'ai préféré l'établir comme ça pour une autre sagesse. Donc boo xoolee da ngay am pour les lignes dañuy am 1 2 3 4 5 6 7, c'est marqué ici, on a 7 lignes, 4 colonnes, ce qui fait 7 fois 4, ça fait 28, ce qui nous donne nos 28 lettres. 28 lettres yooyu dañ ci am 7 yoo xamante ni naaru yu lañ. Quelle division? Am ci 7 yoo xamante ni maayu yu lañ, am ci 7 yoo xamante ni hawaayi yu lañ, am ci 7 yoo xamante ni turaabi lañ. Maanaam juróom-ñaar yi dañ féeteeg safara, juróom-ñaar yi féeteeg ndox mi, juróom-ñaar yi féeteeg ngelaw li, juróom-ñaar yi féeteeg suuf si. Quand on nous dit que Dieu est juste, acceptons-le et croyons à ça. Dieu est juste. Buy diviser dafay nekk division boo xamante ni dafay logique wala dafay exact. Même buñ delloo ci miraas sax buñ ne góor ñaar jigéen benn du parti prise de division bu exact la, parce que poids mystique gu góor ëppee na ñaar poids mystique gu jigéen. boo bindee tu essayes d'écrire Adama wala nga bind Hawa di nga xam loolu, di nga sax mën a comprendre pourquoi ñu ni la Hawa ñu ngi ko jëlee ci faaru Adama. Donc Adama dafay nekk 45, Hawa nekk 15 divisé par 45 ça fait 3 nga jël benn jox góor, jox jigéen, jël ñaar jox góor. Ngunu ngaana nga xaaj ko ci digg bi mu am 1/50 bu fekkee ni dafa lënt. Bu feetee góor nga jox ñaar, bu feetee jigéen, bu fekkee ni jigéen moo ëpp ci moom nga jox jigéen. Donc pour juste waxaat ci actualité bi nga xamante ni moom moo lëmbi réew mi, miraas boo xamante ni ngunu ngaana bokk na ci. te logiquement man li nga xamante ni ànd naa ci miraas mooy li suñu sëriñ boobu wax di sang Barham Njaay ni góor ñaar jigéen benn, loolu moom accepté nañ ko, leer na. waaye ñi nga xamante ni leeral nañu itam ni ngunu ngaana day dondo accepté nañ ko, parce que nit la, ndeem doom la ju war a am cër, nit la, yàllaa ko bind, dafay jot àqam. ndax bépp jaam boo xamante ni yàlla bind na ko dafay jot àqam. mais boo xamee yàlla tuuti déglu débat bi, synthèse bi nga ciy mën a def, boo accepté ni góor dina am ñaar jigéen am benn, ngunu ngaana moo nekk seen diggante, du góor du jigéen. bu fekkee dañ ni leer na cëru jigéen bi moo ëpp, kooku dafa jigéene, cëru jigéen lañ koy jox. bu fekkee ni leer na cëru góor bi moo ëpp, góore na, nañ ko jox cëru góor. waaye bu nekkee nag ci seen diggante, bu kii amee 2 kii am benn, kon ki nekk seen diggante 1/50 la war a am. mu nekk mathématique boo xamante ni ilmu adat bi permettre na ma mën koo accepter sans dalil, sans téere, sans hadith, sans rien du tout. lii rek ci laa sukkandiku pour mën a accepter loolu. kon mu nekk connaissance boo xamante ni dafa am solo trop. Parenthèse la woon pour revenir sur ce qui nous intéresse ici. Alif lan la? Sûrement yaa ngi ni ma nuuraani la. Oui, nuuraani la, parce que amul noir, nuuraani la. Ta nuuraani la. Miim nuuraani la. Ha nuuraani la. Laam nuuraani la. Ayin nuuraani la. Ra nuuraani la.
keef nuuraaniyu la. siin Happiness nuuraaniyu TV, la. la joie xaaf du cœur. nuuraaniyu la. yaa nuuraaniyu la. nuun nuuraaniyu la. saat nuuraaniyu la. boo disee seen correspondance yi ñu ngi ko inscrire du jar jaraat da ngay xool bu baax rek di nga ko gis donc nuuraaniyu yi gis nga ni ñu séddale woo dafay am 1 2 3 4 4 nuuraaniyu yoo xamante ni naaru yu lañu am 1 2 3 3 nuuraaniyu yoo xamante ni maa yu lañu am 1 2 3 3 nuuraaniyu yoo xamante ni hawaa yu lañ am 1 2 3 amaat 3 nuuraaniyu yoo xamante ni turaa biu lañu li ci des yépp zulmaaniyu la da ngay am zulmaaniyu naari yu yi da nga ciy am faun am ci shin am ci za bu 700 am ci boo dikkee ci maa yu yi nga am del 4 am xa 600 am ngo 900 boo dikkee ci hawaay yi nga am jiin ak za 7 am sa 500 am za 700 boo dikkee ci turaab yi nga am fa baa waaw soog a ñëw am taa daat mu jeex mu nekk loo xamante ni tableau bu am importance la bëri na kuy wax ci asraar tey boo ko laajoon pour mu établiral la un tableau de correspondance des lettres avec les 4 éléments du la ko établiral parce que ñu bëri kamatra la ñuy def mais alhamdulilah bi nga xamante ni nous on a été initié par ci ñi ñu jaar ñu bëri ñu mën nañ ci citer ki nga xamante ni ñun mooy suñu wasila ci wàllu asraar mooy suñu sëriñ ci wàllu asraar di Cerno Souleymane si Thiès donte am nañ sëriñ ci faydu am nañ tamit ay ñu ñuy jëflanteel waaye ci asraar moom moo ci suñu sëriñ lii moo doon tableau bi nga xamante ni moom mooy continuer ce qu'on avait commencé. Hilmu adat nekk na hilmu bu doy waar bu dafa sax doy waar boo koy suivre da ngay dem ba des fois sax da nga naan ça aurait suffi moo tax benn jour bi ma déggee benn boroom xam-xam ni musallas mooy xaatim 9 cases 3 3 dañ ko daggoon ngir xam ci yàlla ma delluwaat ci musallas bi xool dis bunt yi bunt bu ne am tur fi ngay duggee foo duggee am nga fooy jaar ñu leeral tamit ni xaatim yooyu dinañ ci ñëw benn par benn bu si nekk ñu jàngale nan lañ koy dagge pour wax rek ni xam-xam xamale li nga xamante ni nag neneen lañ koy jotee xëy na ñu doxalee ko noonu mais li nga xamante ni mën nañ ko séddoog jaami yàlla yépp moom dañ koy séddoog jaami yàlla yépp 14 nuuraaniyu 14 zulmaaniyu 7 naariyu 7 maayu 7 hawaayu 7 turaabiyu muy une division exacte boo xamante ni noonu la mbir yi tëddee des fois boo xoolee alif bi di un jour ngay waxtaan ak nit mu ni la alif 111 la accepte wala boog laaj ko lu tax booy waxtaan ak keneen mu wax la alif 366 la ne ko lu tax wala accepte donc xam-xam moo nekk loo xamante ni bul ni rek man fi ma waxee wala fi ma xamee rek foofu la mbir mi nekke donc dafa nekk loo xamante ni lu yaatu la lu yaatu la lu yaatoo yaatu la donc amul fu muy yam xëy na am na fu mu tàmbalee am na loo xamante ni nit ki moom lay njëkk a xam waaye fu mu yam rek moom moo fa yamale boppam tableau bu am importance mu ngi nii reproduisez la ngeen fexe ko maîtriser bu fekkee ni par exemple yow da nga tudd
xool ban tur sax Macky Sall waaw nañ ko wala bëggu leen Macky Sall waaw non nañ ko jël rek Macky Sall bu fekkee da nga tudd Macky Sall da ngay utiliser mime bi utiliser keef Sall nga utiliser siin daal di jël siin bi xëcc ko ak alif parce que saa la ñuy wax daal di jël laam bu ko defee da ngay jël 40 320 1 30 nga additionné moo lay jox poids mystique gu Macky Sall am na nag yeneen mbir yu nekk ci biir yoo xamante ni duñu àgg fi Serigne Moustapha àggoon ndax fam yamuñu fa la mu xamuñu ko waaye nag am na ñun ndongoy daara yi lu ñuy faral di mosantu ci li rot ci ndabal sëriñ li kon asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di ñaan ngeen xool vidéo bi bu baax lépp loo xamante ni lënt na leen ci laaj leen ko ci commentaire yi li nga xamante ni bëgg ngeen ñu dellu ci leeral bind leen ko ci commentaire yi dinañ ci ñëwaat pour leeral ko boo leen amee tamit ay questions concernant ça buñ ci xamee tontu buñ ci xamul wër ko indil leen tontu bi wala ñu ànd ñun ñëpp wër ko ndax ñun loolu lañu xam ci xam-xam boo xamee tontul boo xamut jugal wëri asalaamaaleykum wa